Serigne Sam Mbaye fi Gabon muy waxtaan ak ñun ci wahdatul muslimina jullit ñi dañoo war a ànd nekk benn ci teewaay Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké muy waxtaan wi nga xam ne moom la mujj a def ak ñun ci fi réewum Gabon. nga àndoon ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر mbokki jullit yi mbokki taalibe yi naaw nuyoo ak cant ak ndokkeel yéene jotaay bi yàgg na waaye yàggaay bi ku xam du doon looy rëccu day doon loo xam ne danga koy fàttaliku di ci bët waaye lépp a ngi lalu ci yéene innamal a'maalu binniyaati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Sëriñ Tuubaa moom la tàmbalee xoqal bukaaw bi nga xam ne moo fàkk yoon wi ci kawam la tëdd mu ubbi bunt bi ubbi woon bu yàgg xotti yoonu boppam li ñuy wax originalité ci tubaab yoonu boppam boo xam ne moom rek a mën a xettali jamono ji mu ñëwee di yoon wi gën a gàtt ci yoon wi di gën a metti ci yoon wi di gën a tiis ci yoon yépp daan waxtaane loolu boroom tabaraka wa taala nee na wa man yabtaqi gayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu yawmal qiyaama képp ku teew fa kanamu suñ boroom teew fa benn diine bu dul lislaam suñ boroom du ko nangu te da nga bokk ca ña perte moo di lan mooy li jar di muslu fu mu toll ndax fu mu jëri dara du fa doy te nit ki dana bala cay àgg dana jaar yoo xam ne ci lay xamee boppam ndax ku kiilu la ëllëg wala kuy am tiis ngeen koy tàmbali liggéey ci buy waaj a génn àdduna ñu koy faral di waxe nga xam ne bu ñu gënoon a bëgg loolaa koy gën a soof yàlla nag dafa bëgg jaam ñi ñett jullit ak yéefar muy bëgg bu njëkk faral nañ koy waxtaane ñaareelu bëgg mu bëgg ko ñu ko gëm rek ñetteelu bëgg gi mu tànn ci biir ñu mu bëgg ay jaam yoo xam ne ci azal ba mu bindagul dara ndax xam ngeen ne yàlla moom nekkul ci jamono nekkul ci béréb lépp a teewandoo fi moom muy ñu gis bu saa di taxaw ak na koy jiitu tuuti ak fii nu toll ak la weesu woon ñoo teewandoo amul tey ëllëg amul itam bërëb bu muy nekk ak bu mu nekkul suñu boroom jaam ñi nga xam ne yërëm na leen xam ne ñoom la bëgg bu njëkk ga monsieur Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mi suñu boroom daf leen a won ci boppam kàttan bu leen jaral ñu jaamu ko ba daggatoo wan leen taar boo xam ne jaral na leen ñu di ko jaamu ba daggatoo wan leen ci boppam sañ-sañ boo xam ne jaral na leen ñu di ko jaamu ba daggatoo ñu gis sañ-sañ bi suñu borom sañ xam ne nit sañ na bët di ko jaamu bu mu juddoo ba mu deewee mu dugal ko safara te du ko féete fenn nit di ko moy ba mu juddoo ba muy dee mu dugal ko àjjana te du ko féete fenn mu waxee yomal xëyam dana sëq loxoom ci jaam ñi sànni ci safara ne faaliwuma ci dara sëq ci jaam ñi sànni àjjana ne faaliwuma ci dara te lépp daf fekk gannaaw moom nekkul ci jamono muy ñëwi lépp mu ngi teew boobu loolu teew ci kanamam moo tax sabab yi am sabab yi mu sàkk ku bëgg lii defal lii ku ragal lii jaaral fii wattandiku ko bu dul woon loolu kenn du ko ñaan
mu may la ndax bu fekkente ne bind na la kat yow lii nga war a am fii nga war a jaar fii ngay mujjee ba noppi ci boo ko ñaanee bu la mayee leneen li mu bindul woon day dal di nekk kon weddi ay waxam dindi la mu defoon waaye ni mu demee moo di dafa laa gis nga dund ci adduna ba noppi wattandiku yi nga war a wattandiku yëpp sabablu yi nga war a sabablu yëpp ba àgg te dara ñëwagul ñu bind ko nag misaal naa ba tàyyi ne bu ñu nee gàllaaj na muy jëriñee ànd ak li ñuy wax prédestination suñu borom noppi na wala ñaan wala sabab bu mu doon ci misaal yaa ngi ñaan lu gudd fan suñu borom ca asal sa dund bii nga jóg di ñaan loo mucc te waxtu wi ngay jéggi tëli bi oto bu gaaw a ngi ñëw war naa dal ci sa kaw xamoon na ne kat da nga sarax bii tax oto bi du dal ci sa kaw da nga ñaan lu bii tax oto bi du dal ci sa kaw da nga jëf bii tax oto bi du dal ci sa kaw kon noppi woon na ba noppi loolu mooy noppi waaye nag bu fekkoonte ne ñaan lu jiwoo wala sarxi woo oto bi dana dal ci sa kaw daf koo xamoon ba noppi te mel ni film boo seetaan ba mu jeex nga dogal nag masalan problème la bu ñu yàgg posé naan nit dafa dundur lu ko soob def te mooy tax mu yeyoo ci jëfam yu baax yool mooy tax mu yeyoo ci jëfam yu bon mbugal loolu nag bu ñu seetee ne suñu borom nekkul ci temps nekkul ci espace nag dañuy daal di comprendre loolu dootu am contradiction dootu amul jaaxle ñi ko xam dañuy daal di xam ne noonu la lépp demee jaam bi nga xam ne nag ñëw na ci àdduna suñu borom wane ne sàkk naa ay sabab ku bëgg nit ci jaaral fii koo xam ne si yoon ñëwul ci ëllëg lay ñëw doo ko fàttaliku mukk du la yàqal dara du la tax a jàpp du la tax a bàyyi gis na la mu ngi la xool na la ba nga dugg fa nga war a dugg ba noppi ni mu xoolee ki ci des ni mu war a dugg ba noppi mu ne kon suñu boroom tabaraka wa taala ñu sàkkee adduna sàkk àllaaxira jaam bi mu sàkkal ko jaar yoo xam ne du jaas mukk fokk mu jaar ci te lépp lu mu def ci lu baax dana ko fay lépp lu mu def ci lu dul noonu benn mu baal ko wala mu fay ko te xamuñu ci dara nag xamuñu ci dara li sama yoon mooy lu mu sant rek nañ ko jéem a def lu mu tere nañ ko jéem a bàyyi léegi li fi sëñ bi toog sëñ Mourtala xam na ne waxtaan li ñu war a waxtaane xam nañ ne lislaam rek la bala ñu dem ci mouridisme ndax mouridisme ci biir cadre lislaam la nekk lislaam jullit ñi ñooy maas bi mbooloo mi nga xam ne daanaka ñoo bokk benn daraja ñu sàkk nag ñu engagé ci yoon woo xam ne mooy tax ñu féete kaw ñi ci def ñooy tax ñu gën ñi ci def ñooy tax ñu am ñi ci def amul loolu mooy tariq yi ñëwaat ak tariq Cheikh Ahmad Bamba ñu mujj ñëwaat kon jaam bi ngeen borom rek xam ngeen ko de jaam bi bu fekkoon demee dana xalaat tuuti bi tax xalaat baax te xalaat yi ci gën xalaat ëllëg fi ngay jaar te jaar yi ngay jaar bu ko dee xalaat te faral koy def dana am melo yu melowoo ñu bokkul ak ci ko dul def danañu dugg ci loolu waxtaan nañ ba tàyyi ne suñu borom alquran borom xel yi da ci waxal nga xam suñu borom sax tabaraka wa taala alquran moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ci waxal yonent bi nag moo war a wax ak nit ñi moo leen di xamal luy alquran ak lu alquran jublu ndax diis na diisaay goo xam ne ñi ko ragal moo tax ñu ragal ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam ak waxam mooy xam ne loolu le bu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëwee ne Isa kat dana dellu si waat te ab yonent la boo xam ne matala gul woon mission dana dellu si mottali ko
bi ñu ñëwee nag doomu aadama yi ñàkk nañu koo xam nañ ko war a xame ba teg ko fi bokk nag fañ ko war a teg ba daganal lu xaraam lu bari mu war a dellu si nag bu dellu see ci cadre l'islam nekk ab saxaabi yi bu bokk ci saxaaba yi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko nubuwaam ak risaalaam bi jiitu woon bu sallallahu alayhi wa sallam ne Isa dana ñëw dana rey mbaam foofu dana tuur sàngara moo di ni nga xam ne suñu borom ci boppam dafa tere yi mu tere yëpp yemul ci sàngara ak mbaam foofu day misaal mi waaye li mu tere lépp Isa dellu si tuur sàngara ren di mbaam foofu mooy dana matale adduna bépp ci jaar ci yoonu jub maanaam lu ñu si doon tere te yonent bi ñëw tere ko te ñi nga xam ne dugg nañ ci weneen yoon wu dul yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tax ñu ñàkk a dégg yoon woowu adam demee ba daganal lii moom ci boppam mooy dellu si moom Isa wan leen ni leen yii yëpp tere woon naa ko yéena xamul li ma wax waaye damay dellu si mottali ko ulama yi am na si ñoo xam ne def nañ ne du dellu si ñi xam ne dañuy dellu si xaddis yu bari lañu sukk ak ci alquran ñaari aaya benn aaya bi nee na wa innahu la ilmun li saati fala tamtaruna biha duñ tuddee yonent yàlla Isa wala ma jaa Isa bi bayyinati qala qad ji'tukum bil hikmati wa yubayyinu lakum ba'da allati takhtalifuna fihi fattaqu inna rabbakum ca gannaawam la nekk wala ma duriba ibnu Maryama masalan iza qawmuka bihi yasjuduuna fa qaalu aalatunaa xayrun am huwa maa darabahu laka illaa jadalan bal hum qawmun xaasimuun in huwa illaa abdun an'amnaa alayhi wa ja'alnaa masalan li banii Israa'iila wa lahu masalan ja'alnaa malaa'ikatan yaxlufuuna wa innahu la ilmun li saa'atihi hu ba tey mu ngi dellu ci yonent Isa mu dellu ne wa in min ahlil kitaabi illaa la yu'minanna bihi qabla mawtihi amul kenn ci ahlul kitaab yi muy yahud muy nasaraan lu dul balaa mu jiit ci dund ndax daa wax na ne dana dellu si feesal adduna bi ak jub ak ragal yàlla mu ñuy fekk bu dellu see mu fees ak jeng ak tooñ ak réer ak bàyyi fàtte yàlla dina dellu si Isa nag ak dellu seem ak li ñuy wax mahdi yi lu ko waral gannaaw loolu mu mott liwul woon mission te ñu fëkk ko yéene rey ba suñ borom ne walaakin shubbiha lahum wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum suñ borom yéene yeneen jëmm bi nga xam ne ndax yahud yi xamuñu woon Isa ñu yebaloon ñu di ko seet xamuñu woon jëmmam joxoon nañ leen rek ay tegtal bu ñu dikkee nag ki nga xam ne moo war ci daa dem ànd ak ñoom ba dellu see di ko wane bu ñu dikkee si Isa daa nekk jiitu leen ne leen bu ma fa yàggee rek ni ngeen xam ne fekk naa ko fa ngeen ñëw rey ko Seydina Jibril ñëw suñu deru Isa solal ko maanaam loolu ci misaal rek mooy walbati ko ba mu mel ne Isa pare boo xam ne suñu borom a ko jox mu wala ba mu mel ne Isa kooka la ñu rewa alquran moom nee na rëy ñu ko waaye nag suñu borom def bal rafa awlaahu ilay suñu borom daf ko fiy jëlee jële boobu mu ko fi jëlee tamit soom jeexul day dellu si waat nag mottali ko mooy waxi si Isa léegi bu fekkente ne lislaam bi nga xam ne cadre bu yaatu la ñu di ko tàmbalee ci lislaam ci boppam ak yaatuwaayam ak mbirum tariqa ak mbirum waaju baax ak luy jeexiiti waaju baax ak wuute bi ñuy wuute ak ñuy jëriñ ci ñoom fu ñuy jaar ba jëriñ ci ñoom muy da nga xam ne bokk na ci li gën a am solo ci ñuy waxtaane mu nga waxoon ne julli ñëpp ñooy maas bi koo xam ne kii da nga julli da nga woor doo naan sàngara doo moy li sere a tere yëpp bàyyi nga ko ñu kam nga ko mënee di def li mu bëgg lépp yow yaa ngi ci maas bi nga xam ne seen daraja mu ngi toll ci xamuñu lu ñu mujjee xamuñu sii lañ mujj ndax bu ñu ñëwee bay bëgg a dee ba jege sukuraat suñu borom dana leen dugal ci yoonu safara wala dëgg ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe wala dañu leen bàyyi ca lañ nekkoon ñu deewaale ko ñu am xisaab am laaj ko ci siraat yu bàmmeel am jéggi siraat bu gaaw wala mu yéex am njàqari sa taxawaay ba ñun jullit yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci li ñu leen digal di góorgóorlu ci bàyyi li ñu leen tere am nag ñeneen ñoo xam ne engagement bi nga xam ne militaire bi nga xam ne léppam nguurgee ko amee mu joxe léppam mooy tariqa lu mu firndee woo dama waxoon ne adduna bépp hôpital la mbindeef yëpp
ay malaat lañu malaat bi du malaatu yaram waaye malaatu ruux la yonent yi ñëw di leen faj yonent yi ñu ci jógee am na ñu leen doon ci zahir am ñu leen doon ci baatin ñu leen doon ci zahir ñooy ulama yi nga xam ne ñoo jàng sere ba xam ko di ko leeralal nit ñi ñooñu rek dañoo wax ne daa ji ñuy binde téere yi ñuy jàngalee lislaam daajam ñoom la ñuy peese yomal xiyaam ak rangooñi aji ragal yàlla digg ba guddi mënu la nelaw muy julli di jooy rangooñ yi tuuru rangooñ jooju ak daa jooju ak ci bàyyi léppam nga xam ne adduna ñëpp li mu doon dara sakk ko ci nga xam ne bu dee soxlawu la sang mooy shahid bi nga xam ne dafa bàyyi këram fësatu ci yéene dellu si bàyyi fa alalam fësatu ci yéene dellu si bàyyi fa ay doomam ak soxnaam fas yéene dee ci yoonu yàlla dem di jihaar ba ñu rey ko deretam jooju ak rangooñu aji ragal yàlla ñooñu ci guddi ak daaxi aalim boobu la ñuy peese yemal fi am bu ci gën a diis kon na aalim yi nga xam ne mooy xamle yoonu yàlla rek te maandu ndax aalim bi benn li muy wax mu di ko jëfe muy dëgg ci moom wala mu bari koo jëfe bu fekkoon ne li muy wax daf koy digal ñu rek ñu di ko def te moom di ko jëfe aji perte ngoog Maodo Malick nee na araaka siraajan yaxrafu dahra nafsahu ngay làmp buy lakk boppam ngir di leeralal ñeneen mel ne sondel bu ñu taal muy tàkk day jeex di leeralal ñeneen te moom daf koy lor mooy aalim bi nga xam ne day wax te li muy wax di ko jëfe bi nga xam ne nag day li muy wax ak li mu xam daf koy jëfe moom moo am daraja jooju nga xam ne bind bi muy bindee fi ci bindam moom la ñuy peese ka jaay bakkanam deretam ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam wala njiit loo xam ne sharia jiital na ko ak ki nga xam ne moo doon jooy guddi rangooñam yooyu ki nga xam ne nag moo kooku mooy ci doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ki ko doon ci baatin mooy ci am mooy ki nga xam ne bu borom tabaraka wa taala ba mu bind bi ci azal nga xam ne iraada rek ci jëfandikoo gis muy am lépp na mu ko war a doxale mu sàkk ay soppeem yoo xam ne daf leen a sopp ci azal ñu gënal ko ñu ci def ñëpp gannaaw yonent yi ak malaayika yi nga xam dañ leen boole ci boppam xamal leen ci boppam loo xam ne sañuñu koo xamle may leen ci boppam loo xam ne sañuñu koo wax may leen nag lu ñu sañ a wax Abu Talib bu mu nag ci wax na ci téeram boobu ne inna lillahi ibadan law sa'aluhu an laa yaqima saa'ata lam yaqimha suñu borom am na jaam yoo xam ne bu ñu ne ko woon ndal la bu saa taxaw mukk suñu borom dana fomm yawmal qiyaama jaam loolu la mu demee ndax yawmal qiyaama day suñu borom wax na ko ba noppi ci alquran yonent bi wax na ko na muy mën a bañ a amee du mën a bañ a am waaye loolu mu ngi demee ne rek buur sàngam de bu ma ko dóoran coroon sama jaay si ci baat mu dagg mu dee loolu am la waaye doo ko def mukk jaam bi nga xam ne bu ne woon suñu borom nangam ji ma ci du ko def yàlla may na ko loolu ruus na suñu borom ragal na ko fonk na ko ba du ko ñaan lenn loo xam ne lii dana déranger dara ci ngóoram gi te bu ko naroon a def fekkoon na suñu borom kon moom xamoon na lépp li ma ko misaale sànq ba nga xam ne kon du wax lenn loo xam ne lenn dana ko dindi ndax nekkul ci temps nekkul ci espace ni ñu koy faral di waxe rek jaam ñi nga xam ne suñu borom fonkoon na leen sopp leen ci azal seen ruux yi ndax yonent bi suñu borom tabaraka wa taala ruux la njëkk a bind ruux ci boppam wax nañ ko ba tey principe la boo xam ne dafa leer du leer dugg fu leer jëm ci fu leer dëkkee leer dara mënu ko tâche moom ci boppam nit ki nag jot ko bu ñu ko jotee tilimal ko ndax yaramam ak bëgg-bëgg addunaam nit ki war a yaraat boppam ba roo gi melaat na mu meloon bu njëkk ci leeraay ñu seet dund yi nga xam ne nag suñu borom may na leen ci boppam loolu fonk leen fonk boobu ci azal mu amul mbokk ba nga xam ne ñoo gën a bëggante lépp luy bëggante mën naa leen jox ay misaal donc sax sama ko war a waxee àgg bi fa ñaar yëpp du lu ci nekk ku ma xam moo di ba nga xamee ne suñu borom may na leen ba noppi
woote loo leen ñu woote ruu ya xeetoo woon ak seeni ruu te gën a woyof ñu ngi fi leen ba nga xam ne xett na leen ñu mel ne doom yu tuuti yi nàmp ci seen yaay bu ñu dikkee ci àdduna su borom sant leen loolu le mënuñoo def lenn lu koy yàq waaye nag daañu wane ne lislaam jullit ñi dañoo war a bëggante def ci bopp benn bokk lu ñuy yëpp bokk lu ñuy xalaate ndax dañoo am ay noonu yu bari ndax dañuy al kufru millatun waxida kéefar benn diine rek la ñu wute ñii seen xeetu kéefar ñii seen xeetu kéefar ñii looy seen xeetu kéefar waaye yëpp benn lañ ci suñ sañoon lislaam fay jullit ñi bu ñu teqalee seen bopp ba ñàkk solo ñoo ko teg seen bopp ndax lislaam sant leen ko li mu leen sant bu ñu ko defee daañu jugee ñëpp daañu am jàmm ñëpp te kenn du leen umpale itam ba di leen bañ ndax nit nee na annaas insa adaaw maa jëf ni Seydina Ali moo ko wax nit ci li mu réere rek lay bañ noonu li mu réere la waaye muy lislaam ñu lépp lu baax ku ko xam rek doo ko bañ ku ko xam dañ ko bëgg waaye jullit ñoo nasax ba mënuñoo fexe ba jéggaloo ñu ci def lislaam dañu wax ci kanam ne loolu bu ñu duggee ci mbir bis mi ci Sëñ Tuubaa lañ koy wax ne li ñu convaincre ñu war a fexe ne bu juddoo woon France wala Allemagne wala Amérique it noonu lay convaincre ñooñu ndax dafa indi preuve yu doy yu leer yoo xam ne kenn mënu koo xam ba noppi bañ a nangu ñi nga xam ne lislaam dafa indi preuve yu leer yu bari yoo xam ne kenn mënu koo xam ba noppi bañ ko lu dul nga xam ne dañ la bind ci texee di dëgg texee di mu ne nag noonu ñu waxoon nga xam ne du mel ne si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu nga xam ne dafa xam ne ne suñu borom gërëm na ko ëllëg gërëm na suñu borom moom yeneen ci yërmande ndax mën nga am yërmande te doo àgg ci am ngërëm moom la koy mayee lu noppi lay doon fekk mu yéene la ko ca asal waaye daañu la jaarale jaar yu tiis bu ñu seetee ne bala muy seet Sëñ Tuubaa ñu julli ñu woon fii ak ni ñu ko toxale woon ba indi ko fi ñu seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróomi at yi nga xam ne ca xisaar maanaam blocus bi ñu ko defoon ca xurwa ñoom Banu Hashim kenn du leen jaay ñam kenn du jënd seen li ñuy jaay kenn du leen dimbali kenn du wax ak ñoom kenn du takk ci ñoom soxna du ngeen may soxna ba ñu lot fa ba xiif ba lekk xobi garab Abu Talib mi daan aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi Sayyidatuna Xadiija mi daan aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi yonent bi de ndax ma dem Taayif ndax ma am fa ñu gën yoonu Taayif ni mu soree ni mu mettee ñu dem ba àgg ñu àpp yir ko bu ma gën a metti ñu gën a soof ñu yoon woo xam ne yoonu tiis la di yoonu métti di yoonu taskare bu mu demee ñu fontoo ko këyitloo ko mokke ko boole koog nag dox ya ak xale la ñu di ko sànni xeer di ko dóor ay yet ba muy jaaxle ba sàq ak ñag jaar ca dugg ci tóokóor sëñ Moussa Ka dafa ne te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy ko muy baal ku yàlla sopp fab na toom ya teg la soo ko muñee sëriñ bi ñëw musal la ndax bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yenam ba aw ca tànk mbir ya Sëñ Tuubaa bi ñuy ñëw fii sakk na mu am tiis yu bari am naqar yu bari am xat-xat yu bari ak jafe-jafe yu bari ndax lu tax ay tiisam mu ngi njëkk a tàmbalee ci doomi soxna yi nga xam ne ñoo bokk ak moom diine bokk ak moom ak mbokk ndax nit ci bëggul ci ko gën dañu jógee ak ni mu jógee ak ni mu mele ak ni muy doxale génne nañ ñi ko magoon te di ay doomi soxna di ay mbokk jóg ak na day féete ñëpp kaw ñu doxale nañuy doxale lu gudd la jëli fi bóori réew mi ci boppam bóori réew mi dégg ngeen xew-xew mag buur ba ci xare Samba Sadio di ngir jaam li ñu ca jàppoon te xare ba sëñ bi gis ne jaarul ci yoon ba jaam yi ñu ca jàppe woon ak alal bi ñu ca jële woon yëpp néewul
ba tax jàngkat yi nga xam ne ñoo àndoon ak buur yi te daganal loolu ñu ñett ñu leen dal te bañ bokkee jataay ak buur ba yëpp damay bari di bañ a jaar ci tur yi ñu gis ne moom muy ndaw ci ay at moo wax dëgg lépp di gêné doomu soxna yi xam ne it ne ñi nga xam ne jàngkat yi ak doomu soxna yi daa nañ ko def di jaxasoo buur yi ba muy ndaw ci zahir daan bind leetar di sànni ci kaw lalu waajuram ko xamal ni nit yi adduna ñi jëriñoo jaxasool seeni alal dagaruñ jaxasool ñoom su ko def yërmande yàlla daf lay jafe ndax dañ lay dugal ci ndëngëm wala ne moom it ba muy ndaw duñ ko jiiree jaarale ci yoon woowu xaalu li yarkan li abwaabi salaatin gis ngeen ko si dëgg ba tàyyi loolu it daal di dox digganteem ak ba tey doomi soxna yi ak mbokk yi ñëpp xaw koo beddiku mu dolli ci leneen mooy xotti yoon woo xam ne kenn mësu koo xamuñ woon loolu mu doon yoon wi wan xeetu yoon la wan xeetu diine la wan xeetu jaamu yàlla la lu tax ñu jàpp nag ne ak xeebeel la ngi ci moom koo xam ne xeeb na leen ko te loolu mooy li ñu xalaat rek seen xel waaye moom du ko jëfe mukk ñu soog a dem nag ci yeneen buur yi nga xam ne tubaab bi ñoo leen falool ñooñu itam gis ne mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ci moom te dégg ndigalam ba nga xam ne ndigalam lañu jiital ci ndigali chef yooyu ñu bind ay leetar ba tey loo xam ne ci loo xam ne ñu ñëpp xam ngeen ko di boole di jaxase ba duñ ko jëlee Mbàkke Baari nga xam ne loolu lépp ci réew mi bu ñu génnagul dem ci exil bi jafe-jafe yooyu ak tiis yooyu ak metti yooyu boole koo di xeex ak bakkanam fu mu toll tiis yooyu yëpp nga xam ne fokk nit ci gëm yàlla ba fa gëm di yëm am fit dàq ñu ñëpp ndax ay tiis la yoo xam ne kenn mënu koo muñ bu ko sa muñ àggee sa bakkan mën na ko bañ a àttan nga faatu bi nga xam ne loolu xew na mu daal di xam ne nag moom ni kët mboolem li doomu aadama doomu soxla di sàkku bu dee xam-xam ci zahir wala ci baatin wala ci jub wala ci ragal yàlla am na ko waaye ba tey des na loo xam ne bi moo tax mënut la nelaw léegi dafa woor ba ngoon jot mu ñaan suñu boroom mu won ko yooli jaamu ko ci yàlla yëpp mu gis ne waa ahlu badr bi daal ñoo ci gën a rëy yool mu dal di xam ne yool boobu kooku loolu waxtaane nañ ko ba tey waxtaane nañ tam ni ñuy waxee ne ba mu yëree xol yi ba suñu boroom yëree xol yëpp ci waa jamono bi mu gën cee sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def xaadimu rasul waaye loolu lépp nag dañ ko xamal ne ko lu ñuy jaay la ci gàttal ndax loolu xam nañ ko yàgg nañ koo dégg moo ko indiweel fii bu ñu ñëwee fii muy béréb boo xam ne ku fi tumuranke la ñu sallallahu alayhi wa sallam tumuranke woon ca Taif waaye tumuranke boobu mu tumuranke moom ngi di ko féet mu ngi xalaat ne lii moo koy may la mu rek bànneex la koy def gis ne gannaaw moom nee na téere yi mu bind yëpp ak raq bëgg at yi di nekk ci kaw mbëgg doomu aadama yi di bind ak weer yi ak at yi ak bis yi ak jamono yi dañ koy seedeel bu daal di téye ñu xam nga ne boo bëggee yan lu diis day da nga téye fekk na moom téye bi ma téye woon nag moo di bëgg boo xam ne bii tax na mu mën a muñ lépp waaw bëgg bi nga xam ne moom la bëgg yàlla bëgg ko yonent bi ba tax lépp lu mu daj rek du ko yëg du doon dara ci moom lu dul mbég lay doon ci moom bu ko indee fii mu toog jataay yi nga xam ne suñu borom yëmul ci féewale ko jaam ñi ba mu tumuraanke yëmul ci génne ko fa mu dëkkoon ak ña mu xamoon ak ñi ko gënoon a bëgg moom ci boppam mu di ko xor ñooñal ndax bëgg bu ko bëgg nekk nañu mellantaan yi ko suñ
wax nañ ko ba tàyyi nettali nag wa nettali saat bi sa mu jëndoon ba nga xamee ne dëgg na mos ñu jëm ci li ñuy rey te mu dem ba yëpp ne loolu dana néewal kàttanam na mu demee dégg ngeen ko ñaari yoon wala ñetti yoon ñu ko teg yëpp ñu mu daan nattoo boppam moom itam di seet fu gëmam yàlla toll di teg boppam loo xam ne ban ñu def xalaatul di ko teg sa bopp te lépp ñu di tamit ngir xam ne nag rek moom kat yoon li nga xam ne moom te mooy tax mu am li nga xam ne yeneen amuñu ko ñu xam ne kon mu nga ca yoon wa te kon fi mu jëm jaar na ca yoon wa te dana ca àgg wóor ko ne rek dana ca àgg ndax nee ñu ba mu ñëwee dafa ne bu mu agsi woon te fekk na ci àdduna lenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul suuf si mu daan dëgg wala jant bi ko daan kii li ma yëg danaa ko am loolu dogu bi mu dogu ak muñ bi mu muñ ba tax mu gisee noonu mbir yi bërëb yi mu teew nag te bërëb yëpp ngir xam ne nag rek moom kat yoon li nga xam ne moom lañ ko tànnal te mooy tax mu am li nga xam ne yeneen amuñu ko ñu xam ne kon mu nga ca yoon wa te kon fi mu jëm jaar na ca yoon wa te dana ca àgg wóor ko ne rek dana ca àgg ndax nee ñu ba mu ñëwee dafa ne bu mu agsi woon te fekkuma ci àddina lenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul suuf si mu daan dëgg wala jant bi ko daan tiim dana mu wóor ne li ma wut danaa ko am loolu dogu bi mu dogu ak muñ bi mu muñ ba tax mu gisee noonu mbir yi bërëb yi mu teew nag te bërëb yëpp bërëb bu mu teew nga xam ne na nattu ba mettee ak na tumuraanke ga mettee noonu la yéeg di mu yéeg di jëm ci yàlla di gaawe ndax nee na suñu borom sàkk na jëmm yoo xam ne ci jàmm la ñuy àggee ci yàlla ñooy ñu doyee di ñi sàkk ñoo xam ne ci tiis ak mettit ak naqar la ñuy àggee ci yàlla te mooy ñu gën a foor mooy ñi nga xam ne seen engagement dafa mat sëkk te mooy moom bi nga xam ne nag moom soral nañ ko lépp lu mu xamoon ak lépp lu mu bëggoon te teewul ngëmam gën a dëgër gën a yokku suñu borom àggale ko ci yéege na ko bi nga xam ne jox na ko li nga xam ne moo taxoon mu jóg te boole na ca ñu mu jaayoonteeg moom te ñu ngi ko muy lajak mustarallahu ka yooyu yëpp boole ci yi nga xam ne moom la tànnal boppam teg ko boppam bi nga xamee ne matal nga yooyu yëpp gannaaw bi nga xamee ne def nañ ko lu mu bëggoon ba noppi ñu may ko nag loo xam ne moom ci boppam xamu ko woon ba di ko jéem a wut wala yëpp qaala sirran raaba an ghayril muhyi mu ne suñu borom yónnee na ma mbóot moo xam ne pour yàlla ci boppam rek ump na la loo xam ne kenn xamul lu mu doon kon bërëb yi nga xam ne kon ñëw na fi bu bërëb yoo xam ne du ñu dañ di ko seedeel ba saa di taxaw bërëb yooyu seede si nga xam ne moom lañ koy seedeel te ay malaayika di taxaw amee ruuxu bërëb yi ak ruuxu seede sa ndax wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi tumurank gi mu tumurank woon tax gën a yokk màggaayu bërëb bi ak gën a bari njëriñu bërëb bi jëmm gi fa ñëw te sa ngëm mat nga teewlu lu mu daj teewlu nam fa dikke woon teewlu yooyu yëpp jëmm ji mu doon da nga am loo xam ne sa morom moo ko deful du ko mën a am ndax suñu borom dafa am ci jamono yi ak ci béréb yi fu fi nekk ñu mu jagleel loola te loola du fi du mukk bu seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mu ngi dem ci xare Tabuk te xaw ma aat dañ leen alakee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëwee kenn xamul ñaata at la ñoom ñu defoon ba ñu alak leen gaafu alak dañu leen alak gaaf ga tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu xamee ne daa ngi jaar ci xur woowu mu ne daa ngi gis ay teen yu am ndox bu ca kenn góox bu ca kenn naan moom ci boppam bi mu agsee dafa fab njëréen teg ci bakkanam ngir bañ a noyyi suuf foofale lu ko waral nañu fa def gëléem yi nga xam ne
bokkul ak saalix mooy borom gëléem gi ñi nga xam ne noonu la ñu tooñee yàlla ci yi ñu doon def ba suñu borom mere leen ba alag leen alag mbugal moomee malaayika ya ko amee woon seeni takkandoor du fa jub mukk ba nga xam ne texee di nga xam ne moo leen dal moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ mu wàll kenn ci saxaaba yi ba mu ñëw bu kenn jëfandikoo ci ndox ma bu kenn naan te ba ñu ñëwee ñu fekk ñu mooñ ca sunguf ba war koo def mburu mu ne mbaa kenn naani si ñu ne ko am nañu góox mu ne mbaa kenn def dina am na luñ ci mooñal mu ne tuur leen ko te bu ngeen weesoo fii ngeen raxas ko noonu nga xam ne noonu la musiba moo xam ne mu ngi jóge ci tukkee ci merom suñu borom noonu lay defee gaaf ca béréb ba faw béréb boo xam ne itam nitu yàlla dëgg jaamu na fa suñu borom xeetu jaamu boo xam ne bariwul ci pàkk suuf yi fu ñu ko jaamoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na béréb boo xam ne julli nga fa julli bu ñu nangu béréb yi ko wër yëpp dañuy ñee béréb boobale te ku nekk xam na ne wala ku nekk rafet nga njort ba àttana waat ne sëñ Tuubaa jaamu ji mu jaamu fii sellal ci kawuk sellal ci biiruk sellal la fa def boo xam ne suñu borom nangu na ko te ngërëmal suñu borom wàcc na fa te yërmande suñu borom du jóg mukk ci béréb boobee ba saa taxaw ni ñu ko waxee woon rek loolu bu fekkente ne taalibe bi mu ngi jëm ci béréb boobu mu teewlu jaam boo xam ne defal na suñu borom loo xam ne ci béréb yoo xam ne kenn defu ko fa ba mu ngërëm loo xam ne daf ko koo jagleel may ko fa may goo xam ne moom la ko jagleel nga jëm fa teewlu loolu la yow itam nga fas suñu borom defal la may goo xam ne sa ay nawle yi jaarul fi nga jaar duñu ko am boo ko yéenee loo fa def loo fa ñaan suñu borom ko dina ko nangu insha allahu te la nga yéene loo fa sabab lu mooy loo yëkkati def ko wala ñaan goo ñaan wala koo dimbali wala loo def ci lu baax lu mu doon béréb boobee nga ko defee mooy yokk valeur jëf joojee nga jëf xam ngeen ne rawxaaniya béréb bu ëpp rawxaaniya ca la ñaan gën a nangoo ca la ngërëmal yàlla gën a gaawe béréb ak jamono bu ci nekk dana am rawxaaniya ni ngeen xamee ne guddi ajjuma guddi altine weeru koor yooyu yëpp ñu ëpp rawxaaniya yeneen i bis yi béréb yi itam béréb yi nga xam ne suñu borom def na béréb yonant ñu denc fa yonant wala ñu denc fa wàll yu wala yonant sax fa jaamu fa yàlla lu yàgg wala wàll yu sax fa jaamu fa yàlla lu yàgg béréb yooyu ni muy wuuteeg yeneen béréb yi noona la jaamu yàlla ci béréb ba wala teewlu fa wala julli fa wala ñaan fa wala def fa genn xeetu jaamu yàlla noonu la amee doole noonu la gën a amee doole ci nga def ko feneen Seydina Abdullah ibnu Abbas dafa am benn garab bu tuuti boo xam ne day tëdd ci suuf ñuy gis bis bu ne mu di ko yëkkati di bale taat ñu di ci sotti ndox samp bant yeew ko ci ngir di ko jubbanti ñu ne ko waaw yow garab gii li nga ciy def lu ko waral mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon fii ba nga xam ne garab gi laal na mbubbam ngeen gis ne kon ñi nga xam ne xam nañu yàlla dëgg dañuy gis ne waaye yàlla dëgg ci suñu borom fonk rawatina ko mu gërëm daraam tuuti lépp lu ne mën nga ko caa jëriñu waaye mu ngi aju ci sa xam-xam ak sa yéene ak sa pas-pas rek kon bu fekkente ne jëmm ji nga xam ne dafa bëgg ku yàlla bëgg jóge ci béréb yu sori jëm si fi bépp jéego bu mu jéggi lu mu yëkkati ci alalam def ca ba ci noyyi bu mu fi noyyi jaamu yàlla la boo xam ne du ku jóg mën koo am ku dalul ci béréb yu mel noonu wala lu mel noonu yëkkati la ku ko deful da nga ko raweel boo xam ne du la ko mën a jotati du la mën a jot taalibi nag ñaari nit daañu bokk jenn jëf ji kenn ka mën koo jëf junni yoon ki ko jëf benn yoon rek ëppale ko loolu lu ko waral ci ay melo la ànd te melo yooyu moom la sëñ Tuubaa jàngale tàmbalee ci yar ak teggin moom lañ fi gis mu bind téere boo xam ne yar ak teggin rek la ca jàngale loolu lu ko waral xam gi mu xam yar ak teggin lu muy def nit ak li muy jox nit
ci loo xam ne lii bu dul woon yar ak teggin mënu ko am, ndax moom wax na sax ba ne lépp lu ñu sàkku te booliwu ca yar ak teggin daañu ko xañ barke ba te bootul du am loola. yar ak teggin fi mu tàmbalee li nga yéene sa mbokkum jullit li nga yéene sa bopp rawatina sa mbokkum taalibe. bokk na ci yar jëpp jikko joo xam ne ji ju lay teqaleeg sa mbokkum jullit la wala sa mbokkum taalibe nga fexe ba mu dañ ci yow. te jikko yooyu li ci gën a bon mooy bëgg daraja, mooy bëgg àdduna, mooy bëgg lu teew, te yooyu yëpp day lor jaam bi, day def ay tâche ci xolam di lëndëm goo xam ne day dox digganteem ak bëgg yàlla, di dox digganteem ak xam na muy bëggee sëriñ bi mu bëgg. waaye bu fekkente ne taalibe bi dañoo wax ne loolu wax nañ ko ba tay soxla ñu ci dellu, bëgg gi mu bëgg sëriñ bi moo ko yeew ci sëriñ bi ci lay jëriñoo, waaye bëgg gi ko sëriñ bi bëgg du li koy jëriñ. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran daf ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaaha yahdi man yashaa, du caa génn kat ku la neex nga jubal ko, man maay jubal ci ma soob. waaye nag ku bëgg yonent bi moom, ku bëgg yàlla dal di jub dal di texe. bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg waayu yàlla, ndax boo bëggee waayu yàlla da nga bëgg yàlla moo tax, boo bëggee yonent bi da ngaa bëgg yàlla moo tax. bëgg gi nag dafa am lu koy sellal ba nga xam ne dara du ko yàq, te mooy mucc ci yi ñu waxoon tànk. sëriñ bi yar gi mu tàmbalee yare moo di woyof la gën a fonk, te woyof mooy koo gis rek fas ko yéenee féete suuf, koo gis fas ko yéenee jëriñ, na nga fexe ba nga jëriñ ko yow lu ëpp lim lay jëriñ, bu ko defee nga jiitu ko ci wet googu. na nga ko bëgg ngir bëgg gi mu bëgg yàlla, ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi, ngir bëgg gi mu bëgg sëriñ Tuubaa, nga bëgg ko ngir loolu. loolu mooy tax nga am jëriñu ci bëgg, ndax bëgg balay mat da ngay bëgg li nga bëgg, da ngay bëgg lépp lu ca jëm ak lépp lu ca tax ak lépp lu ko xeeñ. wax naa léegi Seydina Abdullah ibnu Abbas ni mu doon bëggee garab googu ak ni mu ko daan toppatoo. ba léegi soo demee Caire dañ lay won demmitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu wóor na ne garde boobu ñu ko garde junni at ak ñeenti téeméer ba léegi ak lu tegu ba léegi ñu téye ko fa. xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko suñu borom fonke, nga xam ne léppam njëriñ la. ndax Imaamul Xasaali wax na ci Ihyaa Ulumuddin ne benn wëñ bu bokk ci mbubbam wala benn tarawam mën na ramum réew. gaa ñi ko doon itam noonu la seen mbir demee, nga xam ne dañ lay won karawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo demee boo neexlee ci jàkka yi Seydina Xuseenu fa nga xam ne fa la bopp ba nekk, ndax yaram waa nga Karbala, bopp baa nga Taahira ci Caire. boo duggee da nga gis xeetu cuuraay doy waar lu neex, naar yi jigéen yi di sor xollet rek. boo neexlee boo duggee ba ca biir karawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko def ci benn weer, doo ko laal de, da nga laal weer bi nag ba xool gis karaw bi ni mu demee ak ni mu mel lépp, waaye doo laal karaw bi ci boppam. daañu la won wëñ gu bokkoon ci mbubbam, daañu la won dammeet mu bokkoon ci yetam. da nga gis kaamil bi Sidna Aliou bind, da nga gis kaamil bi nga xam ne Sidna Ousmane bi ñu koy rey page bi mu ubbi woon faseek si ko mu laaw deret gi da nga gis ni mu ci taché nga janloog moom. loolu lépp lu ko waral muy lu ñuy barkeeloo, ndax barkeelu wax nañ ne képp nit ki na muy teewloo ak na muy yëgi ci xolam màggaayu bërëb bi ak ni mu koy fonke ca la ak jëriñoom gën a gaawe. mu ne nag bu fekkente ne dañu ne suñu mbokk jullit suñu mbokk taalibe suñu toll ñu ko gën a suufe, lu ñu yéene suñu bopp nañ ko yéene, bu bëggee leen ñu bëgg ko, bu fekkente ne mën nañ ko bàyyee te du nu lor ñu bàyyee ko. gan ko ci nekk bëgg sa morom jiitu la. ñi nga xamee ne saxaaba yi buñ leen masaan laaj benn hadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñu xam ne kii xam na ko, kii xam na ko, kii xam na ko, kenn du ko ci nangoo wax mel ne yow da ngay seen sëñ wala da nga leen a gën a xam wala da nga leen a gën a fàttaliku wala da nga leen di jàngal. da nga naan laajal diw
kooku itam du ko na nga wax daf naan laajal diw kooku itam du ko wax daf naan laajal diw nga xam ne ñett ci ànd ñett li wax yonante bi sallallahu alayhi wasallam juum ca benn xaraf na mu ko waxee woon wala maa yi wuute nañ ci waaye saxaaba yi gënoon a jege yonent moom ragal nañu loolu lool. ñaareel bi diw nekk fi diw nekk fi diw nekk fi ñi da la laaj nga di ko wax diw nekk fi loolu ragal nañu ne danga doon ak rëy ci ñoom ba nga xam ne jiitu ci boppam lu leen diisoon la lu fooroon la lu dul muy ndigal leen ko lii wala fii misaal naan bu lakk amee lu diis mooy lakk ndax duñ ko attan ba yëkkati ko li gën a woyof mooy rëcc mooy mucc ndax dafay woyof ñu fukk ko génne safara wi du ko lakk taalibe yi noonu lañ demee taalibe bu la ci gën a woyof gën laa yéene sa morom jàmm gën laa bëgg jubóo gi maasale mat ndax yoon wi yëkkatiku ndax diine lislaam yëkkatiku ndax ñi ci nekk ñu naw leen ndax kenn du xeeb lislaam ngir ñoom kookaa la ëpp daraja moo la gën kon képp koo xam ne am nga xiru na taalibe yi gën a jubóo gën a nekk benn ba ñu naw leen ba xam ne lii ñu nekk kat lu rëy rëy la mooy lii leen boole ndax li gën a am solo moo di dindi rëy bi taalibe bu murit lu bari ci rëy dañ na ci moom nangu na lu bari loo xam ne ku ñu tërbiyewul doo ko nangu li tax sëñ Tuubaa njëkk a tàmbalee ci tërbiye xam na ne xol rek ay dara te xol bi tërbiye ba dindi jikko yu bon yi ndax boo dee sax naan damay topp sunna damay roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yow yaa ngi jëfee ni yonent bi doon jëfee ci zahir waaye xol bi nga xam ne moo nekk ci yow nga di ko jëfaale loolu xol ba niroowul ak dara ca la li yonent bi santaane na ko xol yi mel ni mu bëgg xol yi mel ko sax roy yonent bi sax topp sunna lu woyof la waaye jëmm ji nga xam ne yonent bi dafa am béréb yoo xam ne bala nga fay dugg sa xol day set tëcc dañ Tuubaa joxe ay duruus yu bari ci li ñuy wax pureté sell pureté du cœur maanaam sell boo xam ne xol bi sell na ko ba nga xam ne amul benn tomb dara loo xam ne du yàlla foofu la góor ñu rawantee ndax xol mooy li ñu war a ittewoo te yoon wi xol la gën a ittewoo wax ci la gën a sell xol yemu leen julli yemu leen koor yemu leen addiye yemu leen liggéey kon ki ëpp valeur ci taalibe yi ki ci ëpp valeur nit nga xam ne jàpp na ne ku nekk taalibe bu nekk ko gën taalibe bu nekk ko gën bu dara ñëwee mu yéene ko moromum taalibeem lépp lu mu yaakaar ne dana indi waroo seen diggante wala dana tax ñàkk juboo am wala waxante bu ko dindee jihaar na mu xam mu dindi ko ci sippi darajey boppam wala ci kàddoom wala ci alalam wala nu mu ko mën a defee rek jihaar na jihaar yoo xam ne mooy jihaar bi Sëñ Tuubaa gën a fonk gën koo naw buñ delloo rek ci mag ñi mu yaroon ñu gis ne kenn ku ci ne dafa xam lu bare ci zahir ak ci baatin mel na xamuñu dara wacc lépp fële ku gis sa morom féete ko suuf lu dul ndigal rek fonkuloo ko ndigal te ngeen ni ko sëñ Murtala waxe sànq atallahu umrahu mais ndigal li sëñ bi digle mooy bàyyi tere yépp topp ndigal yi lépp nga def ko li nga ca mën ndax nit dafa am siyaasa maanaam politique ak boppam ak xolam loolu mooy lan gannaaw li ñuy wax sacrifice maanaam tamaxiya nit ki de def léeg-léeg mu am ay gendiku mooy lan cet fàttaliku fu mu jàdde mu ne naa def téeméeri astafirullah al azim naa def téeméeri salaatu ala nabi def ko addiyee ndax yàlla loolu tey toog ba mu yàgg mu ne taxawal am na ku aajo woo naa forcé rek dimbale ko ci aajo ji ngir jëmmi yàlla def ko addiyee yëpp ba mu yàgg dana man de sonn tàyyi naa lool waaye maa ngi ñu gëdd julli ñaari rakka ndax Sëñ Tuubaa muy lim jëf yi gën a am solo boole na ci jëf bi nga xam ne da ngaa forcé sa bopp mu naqar la mu metti la ñun naa ca aji foqale bi mu woor a gën ci moom ki bëgg daraja daaneel darajaam moo ëpp tuyaabal lépp
ci moom ñi nga xamee ne boo demee Màkka yow ma fa dëkkul di wër kaaba ga moo ëpp tuyaaba ngay julli waaye ña fa dëkk nga xam ne mën nañuy wër kaaba gi fu ñu toll ñoom jullee ëpp tuyaaba ci ñoom ndax jëf jeexital bi muy jeexital ci xol daf ca bokk te li nga miin sax ñuy bañ miin sëriñ da ngay daal di gis doomu aadama bi mu nekk doomu aadama mu niroog yow ci lépp jëriñu ci moom jafe la ndax dañu bëgg sëriñ boo ko gisee rek jàjju sa xel dem ci yàlla boo ko gisee rek jàjju boo ko gisee rek siikaat boo ko gisee rek sa xel demaat ci lu baax demaat ci yàlla nga wëlbati ko tuuti mooy gën a tax nga gën ci mën a jëriñu boo tax ñu ne sëriñ bi mat sëriñ boo amoon ak moom ñeent fukki at it du tax nga yàpp du tax da day tax bis boo xëyee rek gën koo naw mooy ki mat bis boo xëyee rek di gis ci ay jikkoom lu la gën a naw kooku mooy moom leçon la bu tegu ci sa kanam te murid moom war na am fit tax sëñ Tuubaa dafa ëpp ñëpp fit ku yebu seet défi bi mu def àdduna bi mu def tubaab bi mu def ceddo yi bi mu def lépp fit ba gën a rëy ci fit yi rek moo ko mën a may nit muñ itam murid bu ne war nga ko jàng bu baax a baax ndax muñ mooy genn wàllu diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne as-sabru nisful imaani doo am dara te lu dul muñ ànd na ca rek lépp luy wut na fekk nga gànnaayoo muñ te xam ne day weesu rek maam Cheikh Mbaye dafa ne fa dum ala sabri fa kullu bat'i lahu nihayatun walaw an bat'i saxal ci muñ ndax lépp lu tàmbali lu metti metti am na fu mu yem lu mu yàgg-yàgg rek am na fu mu yem te fekkee ne dafa am ay xam naa li mu wax ne waa ji liggéey fii moom la waxtu bi jot waaw loolu moo tax xam nga man sax man amoon na xalaatu ba ñu commencé rek ñu tàmbalee ci laaj yi dana am solo lool waaw ci la mën a defal waaye boo dee tàttane nii rek jox bi amul plan joxuñu la woon kenn day waaw kon de wax nañu taalibe bi bu jëmee ci béréb boo xam ne sëñ ba jaar na fa te mu bëgg faa jëriñu la muy fas ci xolam ak na muy yëgee màggaayu béréb bi teewlu kàttanu suñu borom teewlu ak baaxam wax nañu itam ñi nga xam ne moom la war a àndeek ay mbokki taalibeem ak ñi nga xam ne noonu la war a àndeek ay mbokki jullitam ndax murid dafa war a nekk jullit bëggam ci jullit yi ndax engagement bi ma waxoon sànq maanaam murid daf koo engagé muy di beneen ñaareelu engagé ci biir diine ci biir cadre islam ki nga xam ne nag moom la àndal moom koo xam ne dafa joxe ay exemple ci wet bu nekk sant itam taalibe yi ñu roy ko dund xam ne ci tawxiid lu doy sëkk moo nga xam fa ngay teg yàlla bind ci fiq lu doy sëkk ba nga xam ne ku ko xam di alim di faqih bind ci tasawuf bind ci yar ak teggin loolu lépp nag mu résumé ko ci li ñuy wax application pratique ci jëf résumé bi moo di ñi mu daan yar ba ñu mel nañu war a mel ñu jiital leen tofal ci ñoom mbooloo ñu war a jiite mbooloo moom itam di leen yar di leen leeralal ñu dem nag ba ci jamono boo xam ne yàqu-yàqu gën naa bari xam ngeen ne lislaam ci boppam sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu boroom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at jëmm joo xam ne dana ñëw beesal ci lislaam du rab waaye nit ñi ñooy dem ba am ay aada yu dul seeni aada ñëw ñu jox leen ko ba nga xam ne moom la ñuy aada woo daañ gis ne fi mu nekk même bu dee sax mbooloom jullit ñi bu ñu waxee lu day kii ñu daal di tàccu te muy aada joo xam ne du suñuy aada muy aaday ñeneen feneen foo xam ne sole na ñëw ñun ñu gis ne buñ amee lu naqari dañuy manifester muy def ay minutes de silence itam ñu gis ne am na yu bari yoo xam ne seytaane ngi koy fëkk loolu rëcc tuuti di wacc aaday lislaam ak yaru lislaam ak meloonu murit ak aaday murit ak seeni doxalin ak lislaam
kon gannaaw ñi nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndegam lislaam ci ak ni mu mate moom la suñu borom di sàkk ci bopp bépp téeméeri at jëmm ju ñëw beesalaat ko ci xol yi nit ñi ak seeni xelaat ak seeni xel kon yoon itam yoon mu doon lu borom mat lu yoon wa mat war nañu di dellu siwaat di seetaat yoon wi di ko beesalaat di seet ñi ca njëkk a jaar ak fañ leen jaarale nañ leen ca jaarale ñu dellu ca jaaraat te ñu ci suñu bopp muy tëj jiit te nu bañ nu wattandiku leen lan xalaat sa xalaatu bopp def ko muy yoon wala muy yoonu murit wala mu bokk ci yoonu murit nga xam ne li yow yaa ko xalaatal sa bopp doxale nii waaye jële woo ko ci ndigal jële woo ko ci lu sëñ bi bind wala loo xam ne kilifa la ko def noo wattandiku ko loolu la ñu tuddee bidaa al bidaatu mooy maanaam daal lu bees lu ñu sos nouveauté xam ngeen ne sax da nekk digression waaye ba tey ci diine ji la waxtaane nañ ko sax ay yoon mel ne nit ñi daañu wax bidaa bu rafet li tax ànduma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kullu bid'atin dalaalatun ndax kullu bid'atin dalaal lépp lu bidaa rek ak réer la te kon ak réer mënu la rafet kullu bid'atin dalaalatun wa kullu dalaalatin fi naari ba gàmmu ñu naan bidaa bu rafet la d'accorduma ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ummati laa tajtami'u ala dalaalatin sama xeet yi du daje ci réer te daanaka xeet yëpp daje nañ ci gàmmu kon duñ ko mën a tuddee bidaa te it bidaa yi duñ ci mën a sàkk lu rafet lu mu doon dañ naan ijtihaad la ijtihaad mooy yow mu toog ba mu yàgg waxoon naa ko fële ñu ca question bi ñu ko posé yow mu toog ba mu yàgg nga def tey jii daal guddi àjjuma wala guddi altine wala bisu nangam la naa def nangami salaatu ala nabi naa jàng xasaayid sàngam ak nangam nga xam loolu yaa seet mu rafet nga teg ko sa bopp ijtihaad ngo ijtihaad mooy loo xam ne ci biir cadre l'islam yaa seet ba mu rafet mu baax mu wóor na lii lu rafet la te lu dagan la nga sax ko sa bopp gàmm noonu la demee ijtihaad la mënuñu koo tuddee biddaa bu rafet mënuñu koo tuddee biddaa sax ndax buñ ko tuddee biddaa buñ ci tegee rafet kon li yonent bi wax ne kullu bid'atin dalaalatun dalaala na muy rafete ak réer na muy rafete ummati laa tajtami'u ala dalaalatin sama xel du daje mukk ci réer daje nañ ci gàmmu kon gàmmu du gannaaw du dalaala kon du ak réer du biddaa du nekk biddaa léegi nag mooy kon loolu lu mu doon ijtihaad moo di mujaddidoon yi li ñuy indi waxtaane na ko am na benn conférence boo xam ne thème bi tëjjiit la woon mujaddidoon yi li ñu indi ba beesal diine ji li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ne suñu borom mooy yebal ki koy def du bidaa lu mu doon ijtihaad la ko tàmbalee ci Omar ibn Abdul Aziz ba ci limaamu Shafii ba ci Baqillani wala Suluki ila axiri ba ci Ghazali ñu mujjee tudd ba ci Cheikh Ahmad Bamba ñi ne Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni Ahmadu beesal li ñu beesal yoonu murid ijtihaad la Sëñ Tuubaa dafa ñu ngir xeet li def ñi nga xam ne noonu la waxee ne Sëñ Musaa Ka wax na ko ci wolofal bi bu dul woon ak dem bi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan lii sëñ kii Ablaye Mbaye moom feex waxoon léegi ci dem gi mu demoon ci géej gi loolu ku mën ne bidaa la loolu la gaa mu demee nekk ci yàlla dëggu ci dëggu goo xam ne tax nga noonu lislaam yëpp ragal la ragal gi nga ragal tax ñu song la ak seeni pexe nga dëgërloo yàlla dëgërloo sëg ngëm ba mucc ku ko mës a def duñ ne bidaa la def ndax loolu mooy ijtihaad lañ ko tuddee ijtihaad mooy yooyu mooy ijtihaad li woon war a defe ci heure xam ngeen ni nag waxtaan moom bu fekkee ne amul thème te da ngaa agsi rek ñu ne la waxtaan da ngay wëndeelu doo xam fooy tàmbalee ak fooy yem ak fooy jaar ak fooy jëm bu fekkente ne dañoo bindoon thème wax ma toog nga tëral sama plan wala muy ay laaj nga xam ne damay tontu laaj yi di ko xeraa di ko leeral di ko matal bàyyi njëriñ bi ci génn nit ba tey dana doon waxtaan woo xam ne lu ñu mën a dégg la te it xam ngeen ne toogaay bu yàgg conférence yi moom toogaay bu yàgg day énervé bu énervé li mu xamoon dëgg waaw dama ala dara def waaw kay waaw
waaw kon dafa naa mën a wéetal mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. déglu nañu Serigne Sam Mbaye mel na ni sax jàpp nañ ne deful ak thème waaye lu mu wax rek fekk na jullit ñi soxla woon nañu ko. fa mu jëkk tàmbali mooy waxdatul muslimin, jullit yépp ñu nekk benn. te ku ne xam na ne Cheikh Ahmadou Bamba lii mu soow ba mu ko tuddee murit la woote woon waxdatul muslimin. kon kooku jullit ñépp lay woo, ñoom lay jaar mu leen xettalee. Sëriñ Sam waxaat beneen point bu am solo, moo di li ñuy tuddee islaahu zaatil bayni, rafetal ay diggante. te daanaay dégg ci moom muy wax ne am na bàkkaar yoo xam ne dara mënu koo dindi ci nit lu dul islaahu zaatil bayni. ci biir loolu mu waxaat it beneen tomb bu am solo, te moo di teggin ci biir daaray kër Serigne Touba. te loolu mooy teggin ci daara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu jataay bi mayu ko mu tas ko, waaye ku ne xam na ni Serigne Touba waxoon na ni murit yi saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam. Serigne Touba loolu la waxoon. mu mel ni am na teggin yu